asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 dañuy koy door ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Paul Merson bi nga xam ne ab coach la jamono bii nekk ancien international anglais yëkkati kàddu jëmee ko ci kooku di Nicolas Jackson bi nga xam ne nekkoon na Chelsea jamono mu nekk ca Bayern Munich ak li nga xam ne moom la Chelsea dund ci jamono bi léegi gis ne kat victoire xaw na leen jafe maanaam seen gagné dafa xaw a sore mu jàngat daal di xam ne kii di Jackson maanaam jóge bi mu jógee Chelsea musiba bu rëy boo xam ne la leen indil ndax dafa mel ni ñoom xamuñ woon dëgg-dëgg li mu leen doon jëriñ Jackson joueur la boo xam ne day maanaam kuy raté ay occasion la comme ni ñu ko nit ñi gisee waaye mu ne football du lool rek na ñëpp xool ana kii Nicolas Jackson ana lan la doon indil équipe boobu di Chelsea football club moo tax moom dafa gëm ne décision gënul bon bi nga xam ne Chelsea jël na ko dal di bàyyi kooku di Nicolas Jackson mu dal di dem mu ne loolu moom musiba bu rëy la boo xam ne njumte la boo xam ne ñii di waa Chelsea football club dal dañu koy def ndax ba fa Jackson jógee ak léegi liggéey bi nga xam ne mu ngi ko fa doon def mu ne léegi ana kan moo koy def Chelsea mu ne amul benn attaquant ci yi nga xam ne Chelsea am nañu ko léegi ku mën a def liggéey bi Jackson doon def mu ne amul mu ne xam naa ne nag dana am ñu gis lii wala ñu dégg ay waxam ne waaw kii moom lan lay wax nii kii de yi muy wax ni maanaam teguwul fenn Jackson mi nga xam ne sax baaxul woon maanaam aayul woon nekkul woon dugalkat bu aay mu ne football du rek li nga xam ne mooy dugal ay bit yu bari mu ne am na tam ay occasion yu muy raté comme ni mu ko waxee danay raté ay occasion danay dugal waaye mu ne du loolu rek mooy football nañ xool moom ana lan moo doon liggéeyam ci équipe bi li nga xam ne mu ngi ko doon apporter équipe bi yëpp mu ne il faut ñu xool loolu te ñu wax ma ana kan mooy def liggéey boobu ci jamono bi voilà loolu kàddu la yoo xamante ni koo di Paul Merson dal na ko yëkkati comme ni ma ko waxee ancien international anglais jamono bi nekk tam li nga xam ne mooy ab coach waaye tam def ay jàngat ci li nga xam ne mooy télévision yi ci li nga xam ne mooy wàllum football Lamine Yamal moom daa blessé gaañu na moom joueur Barcelone bi gaañooti na sax lañ wax muy blessure bi mu amoon nga xam ne temps yëpp moo taxoon footballul voilà dafa mel ni moo dellu siwaat loolu nag jamono bi mu war koy jël nee nañu ñetti semaines yoo xam ne du ko football voilà xam naa nag dina am ñu seen xel teey ci kooku di Lamine Yamal ndax moom lii ab deal la wala ndax kat dañu ko convoqué ak li nga xam ne mooy équipe nationale bu Espagne tey ci suba si rek te nag ñu gis ne kii di Hansi Flick doon na castan yi ci ginnaaw di wax ne daal Lamine Yamal bi mu demee ci international break bi weesu daal maanaam toppatoo gi ci war defuñu ko woon dafa mel ni daal dañ ko doon football lool rek te mu ngi amoon ay métit léegi nag tey ñu xëy convoqué ko ñu gont ne gaañu na ñaari mbir a am benn xëy na dañoo bëggul mu delluwaat foofule ci jamono bii nga xam ne day soog a dellu si ci li nga xam ne mooy terrain bi ngir mu dem foofu dañu koy forcer muy gaañuwaat wala boog ñu gis ne xëy na blessure la am boo xam ne day dinañ profito ci li nga xam ne mooy international break bi ngir mu gën a mën a faju gën a mën a wér wala waajal boppam bu baax a baax balaa ñu dellu siwaat ci international break bi ba yegg ci li nga xam ne mooy classico bi nga xam ne war na ñëw te mu nekk match bu important pour équipe boobu di FC Barcelone loo ci mën a dégg ci ñaar yile voilà Espagne moom ñoo ciy perte ndax kat am nañu match yu am solo ñu war a mën a football te Yamal nag élément la bu am solo te coach bi da koo gëm lool ñetti semaine la ñuy wax ne dina ko toog ñaar jàpp ñetti semaine la ñuy wax ñaar jàpp ñetti semaine maanaam mën na dellu si xëy na ci diggante bi waaye it mën na dem ñetti semaine bu ñu sukkandikoo taskatu xibaar yi classico bi nag mu ngi war a xew 26 octobre diggante Real Madrid ak FC Barcelone comme ni leen ko waxee muy match bu rëy boo xam ne voilà ñaari équipe yi nga xam ne ñoo gën a fees ci liga bi ak Atlético ndax time moom dafay jël doole waaye nag muy match boo xam ne daal bokk na ci gën a am solo bokk ci saison bi te 26 octobre balaa boobu dina fekk kooku di Yamal dellu si xëy na bëgg nañu mu fekk mu nekk en 100% ngir mu war ci mën a participer ndax kat moom joueur bu am solo la pour équipe boobu di Barça moo tax kon match bi nga xam ne war na dox seen diggante ak Séville dina ko wuutee match yi Espagne war a jouer itam dina ko dal di wuutee xëy na buñ ca jógee du ñàkk mu dellu si ak ñooñu di waa FC Barcelone moom kooku di Lamine Yamal ndax natt bi mooy entre ñaar jàpp ñetti semaine Kylian Mbappé moom moo nekk joueur bi gën a ràññeeku ci weeru septembre bi foofu la nga xam ne mooy ci Liga ba voilà maanaam play of the month voilà maanaam mooy joueur bi gën a ràññeeku ci li nga xam ne mooy weer wi voilà joueur du mois de septembre kon mu ngi noonu Kylian Mbappé la moom la ñu dal di tànn kon gannaaw li nga xam ne jot na ko def septembre bii rek gis nañu ne ku ràññeeku la ndax li mu dugal yëpp ci all competitions ñu ngi koy xayma ci 12 bit voilà maanaam ci 12 bit dal na koy dugal moo xam France la wala boog Real Madrid moo xam tam compétition bi di Liga la moo xam Ligue des champions moom daal lu toll ci fukki bal ak ñaar dugal na ko ci benn weer mu nekk loo xam ne kat voilà loolu xëy na may na ko mu ràññeeku lool ci weer wi la kon mooy joueur bi gën a ràññeeku daal joueur de mois de septembre foofu la di Liga FC Barcelone seen joueur bi nga xam ne moom la ñuy wax Rafinha ak kii di Fermin Lopez dinañu dellusiwaat après li nga xam ne mooy trêve international bi loolu dal nañ ko jël ci kayit yi xibaar yi ñoom ñaar ñëpp dañoo blessé woon looloo tax sax match yi bii weesu bokkuñu ca voilà léegi nag kon ñu gis ne yàggatul dara ñu dem ci li nga xam ne mooy international break bi joueurs yëpp dañuy dem football seen dëkk fi lekk ñuy dellu si joueurs yu bari dinañ ci profito mën a tàggatu waajal seen bopp ngir bu ñëpp dellu see ñoom it ñu mën ci bokk te Rafinha mi ak kii di Fermin Lopez dinañ ci mën a bokk kon bu gaay jógee ci trêve international bi ñoom itam dinañ mën a teew ak ñooñu di waa FC Barcelone
Paul Pogba bi nga xam ne kat moom bi mu signé foofu la ci AS Monaco ba léegi jéegul ak ñoom annoncé nañu ne dina dellu si ak ñi di waa AS Monaco moom itam après international break bi maanaam mooy trêve international bi 18 octobre la ñuy wax ci match boo xam ne war naa dox diggante AS Monaco ak Angers voilà moom kooku di Paul Pogba bi nga xam ne voilà maanaam daal dañoo gis ne amul woon li nga xam ne mooy fitness voilà lack of fitness looloo taxoon pléwul woon bi ñuy dooree saison bi ba léegi xam nga koo xam ne toog nga ay at yoo xam ne footballoo voilà mu dal di signé foofu la ci AS Monaco faw ñu waajal ko entraîné yow kenn taxul nga mën a football voilà léegi nag liggéey bi mu doon liggéey ngir waajal aw yaramam waaye itam entraîné ak équipe bi ba nga xam ne dina wóor pour ñu dugg ci terrain bi ndax dugg ci terrain bi voilà di teeli taxul loolu du football il faut nga dellu siwaat ba nga xam ne maanaam amaan nga rythme lépp loolu liggéey la boo xam ne dafay jël temps te mu mel ni ci la nekkoon blessé wul woon dara jotu ko woon lack of fitness képp la léegi nag fitness boobu mu doon wër mel na ni gis na ko wala mu ngi koy waaj gis moo tax Monaco annoncé nañu ne day 18 octobre ci match bi war a dox seen diggante ak Angers kooku di Paul Pogba dina ci mën a bokk kon loolu xibaar bu ama am solo la ci ñi nga xam ne ñu ngi ko doon laajte wala yàkkamti koo gis ngir mu war a mën a jouer ak ñoo ñi di waa AS Monaco